muslu yàlla ci seytaane di tudd turam wu sell wu màgg wi moom yàlla di ko sant dëgg-dëgg cant gi mu yellool di ko ñaan moom mi xam yonantu mu jullil ñu ci moom comme nim ko bëggee kem dayoom ci moom julli googu ma def ko ñaan mu ñeel ñi ñu xàllal yoon wi jëm ci yonantu ñi ñu jàngal ak sunuy waajur ñi génn àdduna yàlla yërëm leen ñi fi des yàlla yàggal leen may ñaan yàlla jàmm yërmande ak barke bu tukkee ci moom na ko def ci ñun te bum fi jóg di ndokkeel bépp jullit ci weer wu màgg wile di ñaan yàlla jaamu yàlla yépp mu gërëm ko nangu ko luñ jaamuwut yàlla sax nañu ko defal jaamu yàlla ndax moom kese mooy dox ci sañ-sañam te kenn du ko laaj ginnaaw loolu may nuyu képp kuy seetaan ak kuy déglu ci Al Amine TV waaw su ma ñëwee ci sa laaj bi vidéo boobule li ko waral mooy jàngale dafa am solo ndax diine lislaam mboolem ngëneel bi ci ne li njëkk ñëw ci yonantu mooy iqra lam ca teg nag mooy bismi rabbik mu yàlla melal boppam kon lépp lu waay mun a def ba jàngale rek mën naa dem dafa am benn wàlliw yàlla bu ñuy wax maam alxaaji malik radiyallahu anhu am na dëkk bu nekk ci boori géej ndar bi fa feebaru ngas ñëwee tubaab bi bëgg leen a ñàkk dañoo bañ ngir ñàkk a wóolu tubaab gouverneur bind leetar xamal leen ne bés sàngam dina leen rey Maodo yëg coow li woolu gouverneur na ko boo ko defee di nga dugal France ci histoire boo xam ne dootuñ ci génn ba àdduna tukki demal danaa ko régler ni ko Maodo régler mooy waaxu dem ci dëkk ba dugg ci gaal gi bañ xam ne kële Maodo la dëkk bi yëpp dajee mu wak loxo mbubbam ñu pikiir ko ñépp di rang di pikiiru ba ngoon waxut ak ñoom dara loolu jàngale la kon lam def moo tax dëkk ba war a pikiiru waaye nekkut fa di indi aaya ak hadis di wax ak ñoom noonu nga mën a joxe misaal ci ñu bari Cheikh Alhaji Ibrahima Niass Baye dafa dem Nigeria benn waaju am xam-xam dëkk Ibadan gis taalibe Baye buñ fànnaawoo yegg ci yàlla ne dara amul lu dut yàlla wax ji daal jaaxal ko Baye ñëw rek mu dem mu ne Baye na sa taalibe yi fii lañuy toog di daanu naan ñooy yàlla di wax Baye na ko waa toogal boroom xam-xam dafa neex a waxtaan rawatina bu fekkee rëyul te am gindee ko ci xam-xam ndax loo am xam-xam soo xàmmeewul xamoo dara ndax xàmmee moo nekk ci biir xam-xam Baye di laaj muy tontu Baye di laaj muy tontu Baye di laaj muy tontu ba yàlla may ko jes bu mu am fanaa lam doon boole si ña doon wax mu far wax ko moom kon pédagogie jàngale dafa am solo sénégalais dafa am nu mu mel Sénégal am nu mu bindu sénégalais phénomène la xeet wi gën ñoo gën a yées moo tax ñoo ëpp lu yàlla yónni ci ñoom muy bani Israël sénégalais it ñoo gën ci Afrique waaye ñoo gën a yées ndax wàllu yi fi yàlla boole rek ku ne doy nga jamono waaye yàlla daf leen wàccee ñu xamante woon daan jëflante suma maam Ahmad Cissé dafa musa am ngan moom ci boppam Serigne Touba Maodo Malick ak beneen wàllu yàlla biñ toogee ci biir néeg bi mu ne Maodo Malick noddal Maodo noddu mu ne Serigne Touba liqaamal Serigne Touba liqaam moom mu jiite ñu pare mu ne beneen wàllu bi ñaanal géwél bi mu ngi fa woon mu ne ko boo ñu dimbalewul ñu xala ko di lu waral lii mu ne gis naa malayka yi saa yu xëyee ñu ngi dëpp seen nopp ci suuf ngir déglu kàddu Maodo ma bëgg mu noddu ngir malayka yi bég gis naa Sëriñ Tuba bëgg alquran ba far di alquran ma bëgg mu liqaam mu ne man mii nag jàmbu xeebu bi ku dut yonantu ci kaw suuf matooma imaam te teraanga duñ ko delloo ku ma ci teral na jiiteel nga delloo ma ko kii lu tax ma di ko ñaan la mooy balaa moo ñaan yàlla nangu ko kon loolu jàngale la
dafa am loo xam ne du fen dëgg la. yónni wuñ suma baay ci lislaam, yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam leen yónni ci lislaam. tey suma baay musul maa wax ni muy tëddeeg suma yaay, te pourtant moo ma jur, moo ma jàngal, moo ma def jullit, waaye dineen ma jàngal ni yonentu daan tëddee ak soxnaam. kon jàngale bi ci boppam awma ci problème. te soo demee ci Buxaari yi junneeli xaddis ba juróom-ñeenti téeméer ñaar fukk ak juróom-ñaar ba ci juróom yu tegu ci yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam lay wax ni mu daan doxaleeg soxnaam yi ci weeru koor, juróomi xaddis yooyu la. waaye ni sénégalais bindoo du koo xam ne dangay dem ci télé bi wala ci internet bi jaar ci turu yonentu sallallahu alayhi wa sallam jaar ci turu soxnaam ne daf daan fóonante. soo ko defee sénégalais doo ko xamal danga koy lor. ndax daaw la ko benn kilifa waxoon, ren ustaas yu ndaw yi koo tourné yonentu day fóonanteeg jabaram. yàlla mën na muñ lu ne ba mu des ku jëm ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñun duñ jaamam. yàlla benn jaam rekk la muy yonentu, daf ko noonu bind naa la ngir man ñii pour yow. moo tax ibnu arabil xaatimi xaarif bu mag bi ne buñ xamoon yonentu duñ jaamu yàlla, yonentu la ñuy jaamu. lii moo waral ma taxaw ci xeex ñu waxee ko noonu, ndax ni sénégalais yéesi. sénégalais bu xamul dara moo gën a naqaree dëkkal, ku xam moo gën a naqaree bokkal. ki xamul du la déglu, ku xam loo wax mu weddi la. kon réew mu mel noonu danga leen war a xam. moo tax mag ñi ñu fi indil diine ba diine dëgër musu ñoo wax yenn yi ci yonantu, binduñ ko, te pourtant ñoo ñu yar ci diine, ñoo ñu jàngal sangu farata, ñoo ñu jàngal nu ñuy séyee. mag ñi ñaan bu ne am neen ko. sooy ñaani jabar am na ñaan boo xam ne boo ko defee duñ delloo sa guru. buñ la mayee jabar ndox ma nga koy njëkk a jox am na luñ cay def. guddi ga ngeen njëkk a fanaan saa su yeewoo njël lu muy njëkk a togg am na loo ci def, dootu toggal beneen góor ba génn àdduna. lu ne leen xam, waaye waxuñ ko woon mu ne fàng. lu tax? xam Sénégal. am na yenn xaddisu yonantu dëgg la, saxiixul Buxaari la ak muslim ñépp xam ko, boo ko waxoon Sénégal dëkk bi toj. réew mu mel noonu nag dafa am lu ñuy waxtaanee ak ñoom. moo tax ma bañ fi man ak ñu bari ñuy jaar ci turu yonantu di ci wax leneen dontu ne dëgg la. léegi nag li waraloon loolu mooy bañ lu mel noonu ngir fa mën a mujj, waaye du bañ ko ngir xaddis bi wérut, du bañ ko ngir leneen lu dul lii ma wax ni. léegi nag mu ñëw ci anam ak def gi. xam nga réew moo xam ne soo ne maanaam tey boo doon tagg suñ wàlli wi, tagg wi gën a rëy ci ñoom mooy ñett yooyu koo ko taggee kenn du la déglu, amul xorom. mooy nga tiim Baay Ñas ne jullit la, ci ñoom waxoo dara, te mbooleem jikkooy Baay Ñas dafa dëggal ne jullit la. mooy nga tiim Sëriñ Tuubaa ne dafa baax, waxoo dara, ndax mbooleem jëfam mbaax ki mu baax moo ko dëggal. nga tiim Maodo ne boroom xam-xam la, ñu ne cëm kii moom dafa tardé. waaye ku amul xam-xam munoo bind miimiya, ku amul xam-xam munoo def ci dënni góor yàlla yi xam-xam. xam nga mën a liir jàngi téere ak am xam-xam du benn. xam-xam jëmm la, xam-xam mbuut la, xam-xam leer la. mun nga dajal téere yëpp te xamoo dara. téere ak waxayam, lii den koo bind lii ñu wax. yonentu jàngul ci bind, moo tax muy nabiyul ummi yi. kon xam-xam ak jàng du benn, waaye jàng yooni xam-xam la. looloo tax ma defee vidéo bi noonu ngir jaay leen ko. ndax tey boo defoon sa benn titre ne ministre leen jàppoon muy tëdd ak benn jigéen, doo deñ waxtu lu mooy am nga million vie. looloy Sénégal. te baax na nag sooy wax ak peuple nga xam ñooy ñan. moo tax yonentu wax ci xaddis ne bokk na ci luy yàq xam-xam, benn yomba fàtte, ñaar waxtaaneek xam-xam ba ñu ko yelloolu. xam nga tey boo demee ci ab ustaas si dara di ko won Jupiter nu ñu fa war a demee da nga koy lor, kooku da nga koy laaj isib.
ak xaraf bu yàqu ak xaraf bu yàqu waaye ni ñuy yéegee ci asamaan xamu ko. boo demoon gis gynéco laaj ko ci wàllu bëñ lor nga ko, moom jigéen la jàngut bëñ. kon sooy wax ak sénégalais bugg a indi terme bu ñu comprendre da ngay yàq sa temps yàq seen internet te duñ la dégg. waaye vidéo bu gàtt boobu def naa ko chronologie ko ci 30 secondes ngir léegi nettali bi gën a gaaw mooy estati pour ñoom ñëpp ñu mën koo estati. beneen ba ca tegu mooy TikTok bi nga xam ne ni moom la ñuy jël seen temps mooy YouTube ak Facebook. donc gàttal gi amoon naa ci soxla ma def ko 30 secondes. lu ci bëri ci ñi nga xam ne dañ leen di dalal ay jigéen a leen di laaj gis nga lorok lislaam ak gaañoom ak ni islaam di yuuxu nga teg nitu diine di ko laaj ci diine te xamoo diine. képp kuy laaj boroom xam-xam xalaatam la koy laaj. xalaatu yonantu su kontewul bu saxaaba yu kontewul naka la xalaate ki matalul sartaay diine war a mën a konte. donc yooyu yëpp feebari diine lislaam la ci Sénégal. donc looloo tax ñu defaree scénario bi noonu te réussir na. yenn saay nag ci communication doo soxlaa leeral ndax yàlla moo jàngale loolu. dafa wax alquran rek pare alif lam mim ku ñëw rek danga naan yàlla moo xam lu mu ci namm te pourtant am na ñu ko xam waaye boo ko waxee sax du waxaabul ndax duñ xam ndax wax nga dëgg. ndax yonent bi yàlla waxal moo ne yàllaa xam lu mu ci namm yow nga ñëw ñu ne lii la soo waxee dëgg it gëmuñ la. kon lënt la. am na baat yu wàcc ci alquran arab musu koo dégg te yàlla mu ne alquran bii maa ko wàccee ci arab. kon di nga def yenn communiqué par temps lay leer mais doo bëgg a communiqué rek mu leer nañ. biñ jàngee communication ba pare ki ñu doon jàngal dafa bind benn note jox ci kii wër ba ci moom ku ne mu laaj la nga wax lu wuuteeg leneen te benn note la. saa yoo yëkkatee kàddu rek forcément am na ku la dégg am na ku dégg lu raw loo waxut yow ndax wax jokkandekuwaay la. soo ne yàlla mooy ki bind asamaan ki bind nangam am na ku xam lu raw loolu ci yàlla waaye yow yaa ko ubbil bunt. moo tax mu tënk ñu ci suratul Hadiid ne man maa njëkk maa mujj maa feeñ maa nëbb te mën naa lu ne. am na koo xam ne njëlbeen ak yàlla gi la xam kii mujj ga kii feeñu waayam kii nëbb waayam. am na ku dajal ñeent yépp nag ci yàlla. ñeent yi dafay dajewaat ci ñett mooy tur wi wala tur yi jëmm ji ak melo yi. yàlla mënoo ko xam ci lu génn ci jëmmam ji boobu du pluriel wala ci turam yi pluriel la wala ci meloom yi pluriel la. mbaam xuux ci melokaani yàlla la waaye mbaam xuux ci jëmmi yàlla la. turi mbaam xuux ci turi yàlla yi la. su ma jëlee li gën a doye di rek ñu xam ci li gën a yëkkate ko. kon li moo waraloon loolu. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Al Amine TV chaîne bi ñu wóolu dee leen di abonné YouTube di activer notification yi. mën ngeen aussi di ñu suivre via Instagram Facebook wala sax ngeen ñuy jot WhatsApp ci 77 922 18 38. أبدا عند محمدنا